gaa yi soobu ci ngirum tasawuf nee na maay seen njiit nahja sayqihi ki nga xam ne dafa soobu ngiram sëriñam ba alhumaami may borom yitte ja moo tax yi ñuy def di ko jàngale ku nekk da ca war a bàyyi xel def ci yitte ju mat ndax murit bu yitte ja daanoo sëñ Mbay Jaxate nee na mootuta dox di ñee wax na ca ay baat dinaa leen ko indil bés bu ñu yàlla jëmalee ci waxi sëñ Mbay Jaxate waaye sëriñ bi moom dañ ko yarloo woon ci himma ci yitte rabbi asxaabaka bil himma kon nahja sayqi yi ngirum sëriñam ma nga xam ne alhumaam mooy borom yitte ja Cheikh Ibra nee na mooy maftuuxul xikam ki wax ji mooy maftuuxul xikam moom moo ubbi buntu zases mooy ubbi buntu xikam mooy noom xereñteef mooy baat yu gàtt te tënk loo xam ne buñ ko saraaxee mën nañ cee bidi tiire mooy xikam day am tamit ci jëf maanaam nit ki bu màndee ci xikam bu jëfee jëf ji dana gàtt ëmb lu bari bu waxee kàddu yi gàtt ëmb lu bari dégg nga waaye comme moom maftuuxul xikam di baabu saaliki qaa'idil muridina nee na moom moo wommat murid yi bil xikam gémee leen tamit ci li nga xam ne moo nekk xikam zases mooy xereñ mooy ki nga xam ne dafa am xel moo xam ne mu rafet la moo tax muridisme seeni slogan ak seeni terme dafa dem ba dugal benn arrogance boo xam ne ci biir muridisme loola dafa nekk lu ñëpp di roy ndax sañ guñu sañ ci waxee ci seen sëriñ nañ ko yëgee sañ bu ñu sañ wone cofeel gi ñu am ci seenu sëriñ waaye terme yi ñuy waxee ci seen sëriñ ba fu waay mën a bokk di jëfandikoo terme yooyu ndax rafet ga waaye ndax neex ga ndax yiw ga ndax sell ga ndax dëggu ga ndax yar ga loola nag Cheikh Ibra nee na maa leen ci womat xaaidil muridina bil xikam waaye al mustamsiku mooy ki jàpp bi xabli sayqihi ci buumu sëriñam dégg nga ban sëriñam mën a al mbakki yi ki bokk ci xeetu mbàkke yi alazi mi nga xam ne moom sëriñam boobu yow ci ki nga jàpp mbaa nangam déedéet mu ne la ki ma jàpp alazi mooy ki nga xam ne istamsaka moom it daa jàpp bi sunnati nabi yi ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne al aalimul alaama mooy al aalim mooy boroom xam-xam ba nga xam ne alaama bu màndargawu la ci xam-xam maanaam ko ràññeeku la al bahrul fahama dégg nga mooy géejug ñi comprendre ci géejam la ñuy rootee bahrul fahama maanaam mooy géejug xam gi faridu dëhrihi mooy kennuk jamonoom faridu dëhrihi mooy kennuk jamonoom waxiidu asrihi ci ku wéet la tamit ci jamono bi mu nekk maanaam Sëñ Tuubaa kenn la ko amut ñaareel mooy sëriñam bi waxiidu asrihi mooy koo xam ne ku wéet la ci melokaan koo xam ne ci jamonoom nga gis lu mel ne waaye ak su budul jamonoom sax alazi mi nga xam ne iqtada bihi ma ngay roy ca moom afwan alazi mi nga xam ne man iqtada ku roy bihi ci moom faqad hëda gindeku na jub na wa man arada ku bon gannaaw anhu ci moom faqad rada beew nga murtad nga zaaka ibrahimu kooka wax loola nag mooy ibrahim dégg nga moom Cheikh Ibra dégg nga moo ko wax mu ne ibnu Muhammad ibnu Ahmad waxoon naa la ko léegi mooy doomi Muhammad Roqiya doomu Ahmad Fall dégg nga wafaqana allahu taala wa iyaahu yal nañu yàlla dëppale ak mbaax dégg nga wa iyaahu bi sa'ihi te jàppal ñu ci ay jëf joo xam ne maa xuda bu ñu sant la fa qaala mu wax ne moom Cheikh Ibra wa ama baa'u lu mu bëgg wax bismillahi kon nag mu saral la bismillah moo ne wa amal baa'u minal basmala naka baa gi nekk ci bismillahi fa isaaratun baaga daal dafay junju
ila tarki zan bi ci bàyyi bàkkaar baa gi mu ne la bàyyil bàkkaar wa ama chiinu mu ne chiin ga nag fa isaaratun da lay junj yow mi koy jàng li tarkil makruhi mu ne bàyyil lu ñu sib nanga ko bàyyi bu ko def mu ne wamal miim ga nag fa isharatun da lay junj li taatillahi ci topp yàlla kon bismir gi daal ne na baa gi mu ne bàyyil bàkkaar dégg nga siin gi mooy bàyyi lu ñu sib miim gi mooy toppal yàlla alayhi li taat rasul afan ci topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waxii la wax nañ ne albaau baaga daal baha ullaahi dégg nga